waa ok Sadio Mané jox ma Krépin Diatta waaw Krépin xoolal comme yaa nekk ci el bi Botswana yi seen góol bi pataala dafay jaay fonde soo fëlee rek lambal kaa yi del lamb kaa yi pataala day jaay fonde allez les gars bonne chance ngeen ko doon defee rek waaw classement bi wàcc na de tey dara du yomb Straight to the formalities. waa nijaay waa Aliou Cissé mbaa dugal na Sadio Mané. Aliou Cissé man xoolal ndumbe bul ma fonto Aliou Cissé kañ la jóge Sénégal Pape Thiaw mooy entraîneur bi. moo yow wax nga dëgg di moo Aliou Cissé nekkatul entraîneur bi. amul wax nga dëgg de bàyyi ma seetaan laa la wax classement bi wàcc na de Iliman Ndiaye ak Sadio yëpp a ngi football ay ca gaay yi amul ragal de peccaani paccal lingom Botswana yi ñoo leen mën li ma leen jàngaloon rek am Ndiaye joxal jóg cak. Gana Gueye, he has the first attack for Senegal, and away they go. In on goal. Great save, Poko. Follow up, Iliman Ndiaye set this up very nicely for. Now Jacobs pulls it back. They've got the goal. Nicolas Jackson cokotaan na kaa yi. The deadlock is broken. cokotaan na kaa yi. 1-0 pour le Sénégal. With a superb finish. moo nijaay li neex na di 1-0. waa ko dugal. Broken. Henri Camara moo ko dugal. Nicolas Jackson with a superb finish. Henri Camara moom mi ngi football ba léegi. waaw Alaaji Diouf moo ko roofal bal bi. profondeur bu neex dafa ñëw rek yokk ko ci kaa yi. ñii ay gaynde lañ kat nijaay. noppil laajuma la. xamoo dara ci football ba pare di ma sonal El Hadj Diouf ak Henri Camara bañ bàyyee football kañ la sa bopp bu gàtt bi. gars yi football leen nag ngeen dugalaat deuxième bi wóorul de. waaw contre attaque joxal Jackson le doublé Jackson coxotaanaat na kaa yi le doublé de Jackson waaw Sénégal ñëw na de. Gana Gueye Gana xoolal congolais yi bu leen may dara ci milieu terrain bi yaag Papa Gueye génne leen jaasi yi congolais yi yàpp la ñuy lekk moo tax ñu yaakaar ni ñoo ñu gën a dëgër ñun ñoo leen gën a dëgër de ñun ay mbaxalu Saalum ak ay ceebu ñebe la ñuy lekk xoolal Gana jox ma Sadio Mané Sadio yéen a leen gën a wow de xam nga li ma la wax bu baax a baax yaag Krépin Diatta sud di Sénégal ngeen jugee ñànkatan ak diwtiir ngeen dóor ba wow kongu yéen a leen gën a xeere de. Lagou Mbuluxu tey match bi di yomb on va les écraser. waaw Jackson congolais yi tey dañu leen ci fay. bien sûr ci fay. tocc kaani paccal lingom rij ba gëj. match bi commencé na. Vas-y, oui. Fais la passe. Bien sûr, Bouliaka. Donne le ballon à Jackson. C'est mon tourando. Alaaji Mbuluxu, c'est mon tourando dafa mën a dugal. Passe ko dina ko dugal. Jackson biiru maa fee xoolal bu ñu tànkal de déglul waayo damay seetaan. Ok Mbuluxu, pardon. Iliman dem na ràccal na leen jox na Sadio jox na Jackson waaye Jackson dugalal bal bi waay. Lagou Mbuluxu bàyyi jàmbur sama turandoo la. lu ci sama yoon su dee sa turandoo warate suñu bal duñu ko wax. mais gars yi deuxième mi-temps bi commencé na nag xanaa nag léegi di ngeen dugal coxotaan leen kaa yi waay. congolais yi dugal nañ yow waaw dinañ dugal kay doo leen marqué booy Sadio Mané congolais yi seen supporters yi dañoo bari wax de bu leen bàyyi ñu gagné leen waay. Ibrahima Mbaye dem na de dóor na góol bi Sadio Mané coxotaan na kaa yi égalisation de Niancho Sadio coxotaan na kaa yi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Malick mon fils. yow teel nga génne sa drapeau de match bi ngoon la. Malick xam naa ni match bi ngoon la de mais damay pratiquer tey match bi su jeexee dama bëgg a dem jubilé. kon baax na. mais Malick tey loo gis ci match bi yow. mais père Sénégal moo mën Soudan moom kay ñaata la koy dóor kay la ñuy wax.
non Sénégal mooy dóor score bi nag laa xamul mais xam naa ni Crépin dina dugal tey foo jaar Crépin coxotaan kaa yi. père Crépin la tudd. Crépin. cey père. waxal cré. cere. waxal pain. pain. waa boole ko. Crépin. waa père baax na yow neexoo dimbali. match baa ngi commencé de mais Iliman Ndiaye tey jéewul de Sadio Mané day assuré animation jeu bi de comme Iliman Ndiaye jéewul gars yi xoolal yéen a mën Soudan Africain yi de bu leen yërëm dulli leen ba ñu xam ni c'est le Sénégal. dugg na wélélélélélélé mais Soudan Africain yi dugal nañu yow mais kii Yamal la wala way mais kii biiw Messi la dugal yow. gars yi nañu dem seen kaw forcer leen amul sa dal de. Mané sif na ko de Mané dem na retraité na ko Papa Gueye coqataan na kaa yi Papa Gueye coqataan na kaa yi lii la gars yi ci fay leen Soudan Africain yi ba ñu xam. Sadio Mané xoolal passe ma Kalidou Koulibaly keroog dégg naa benn waay naan défense Sénégal bi comme Rido Maïga nee na lu ñëw dugg xam leen ni nag malien yi buñ ñu dugalee duñu leen jëli de gënuñu leen a dëgër gënuñu leen a wow ñoo bokk ay maam malien yi ñooñu dàkkal lekk maafe fuuf. Gana Gueye gis naa la de jarul ngay nekk ci ginnaaw di ree dëgg laa leen wax malien yi dañoo lekk maafe ba wow kongu bu yeboon nag ngeen préparé te xam ne du yomb. On peut manger du mafé aujourd'hui pour être en forme. nga ni leen yow boo fi añee maafe tey doo mën a football de ku wax loolu sax Ibrahima Mbaye la wala Pape Matar Sarr boo leen fi añee maafe de biir bu daw ngeen di yendoo. classement bi wàcc na de Habib Diarra moo remplacé Nicolas Jackson match bi commencé na de gars yi daf leen ndànk de malien yi dégg naa dañuy xon bu leen may dara yéen maay seen sëriñ kenn mënul leen xon sax yéen. Iliman Ndiaye passement de jambe dem na jox na ko centré cafouillage Iliman Ndiaye coqataan na kaa yi coqataan Sénégal 1 Mali 0 Iliman coqataan na kaa yi yaa mën a Philippe Falak. One of Bolivia, Suriname or Iraq. Good shot. Naroon na dugg de Papa Gueye ak a mën a dóor tuuti mu dugal. Now Mané. deuxième zone waaw rouge nañ ko dañ koy rouge kay bongo man dama waree génn moo yàgg ba sànni xeeñ yi waaye noppil amoo loo wax ñaari zone rouge la jëngal fii damal bongo ji. gars yi deuxième mi-temps bi ñëw leen rek dugal deuxième bi mu jeex. Gana tuuti mu dugal Gana nag dañ ngaa coxotaan kaay de dañ ngaa dugal trop sax. So Mali got numbers forward for the set piece, looking for a little touch at the back. Malien buñ dugalee prolongation la ñuy dem de. bu dul woon Mendy xam nga ne bal bu dugg na waay. The captain looking for Sheriff Njai and cut out by Kamara, but not far enough. ëppatalaw Lamine Camara balu poto. mais góol bi baax na góolu malien yi am dara la de. match bi jeex na de le Sénégal est en demi-finale am di match bi nag sama jour bi moo ko jël bu ko kenn xëccoo ak moom Krépin Diatta mooy am di match Krépin caxagun ku taj Krépin caxagun ku taj Krépin caxagun ku taj Krépin caxagun ku taj. Giza Aliou Mbaxal Giza Aliou Mbaxal Aliou Mbaxal Aliou Mbaxal Giza Aliou Mbaxal Giza Aliou Mbaxal. Hey Zoukoulou, hey Alaaji Zoukoulou. Saf nga kàcce biiru Damada
nakamu Hey, Alaaji Souloukhou yow foo jëm heure bi yow nga lu tax nga zibilé te match bi mu nekk ngoonu. chef de quartier sama yaram moo tàng Égypte na génn tay moom lay añee Demal nga toogu ba match bi jeexu ñu xam fu mu nekk bu ñu umu ak sa yeelu mbote yi mu sew bi. chef de quartier am naa lu ma la xasee de mais duma la xas tey jour de match la nañu juboo doon benn mais wuyu ma match bi tey loo gis Sénégal mu dóoru 2-0 Sadio Mané mu dugali première mi-temps mu dugali deuxième mi-temps gi. ah bon Sadio Mané nga gis ne mooy coxotaan kaa yi waaw victoire Sénégal mu dóoru 2-0. chef de quartier invité naa la match bi tey ñëwal seetaanee ko sama kër ah bon kon sa jabar lu mu toogu añu tey. chef de quartier waxuma la yendu de bàyyil ba 4 heures nga soog a ñëw mën nga xaaran trop yow waaw garaawul man dina ñëw 4 heures yi yow tegal ataaya bi mburu gerte caaf nga def ci booru bu tànga bi ak mburu bu kocom bi. classement bi wàcc na de Jackson ñëwaat na jëlaat na place am ay ca gaay yi pockaan yi paccal li ngoom amul ragal de teg leen ataaya bi laqataatu naar yi had a player suspended twice in a Cup of Nations. Jackson dem na Chance for Jackson. That's a good shot. Fired away over the room for any attack. Sadio Mané mën na football Can he get away? xoolal ràccal bi rek Finds Jackson. He has a chance for now Papa Gueye Papa gets Gueye a shot in on the right góol foot. Égypte bi yéen a ngi koy pass bali de El Shanawi has very little problem. deuxième mi-temps bi jot na nag xanaa di ngeen dugal forcé leen ngeen dugal gaay yi yéen a dominé match bi yëpp naar yi ay bandi lañ de ay saay-saay lañu Quickly, the options of a square ball across the face of goal cut out by Lamine Camara dóoral Egyptian defense. Now another long Sadio effort. Kamara. Sadio Mané coxotaan na kaa yi Sadio coxotaan na kaa yi doon nit ñanco cel bi Touch of force. gisa Aliou Mbaxal dama ko gisa Aliou Mbaxal. Jackson dafa ndànk bu leen jaar koñ boobu wóoru dafa am xaj way sama ndey xaj chien méchant Alaaji Souloukhou. mais ana Krépin Diatta yow mais Krépin Diatta gisuma ko ci classement bi de lu xew ba jàmm la non Pape Thiaw sañul teg booy Krépin Diatta ci banc bi suñu Krépin national match bi commencé na de Maroc Tikitin yi tey dama leen di coob yow match bi métti na de 0-0 ba 90e minute très bien gars yi bu leen may dara dañoo bëgg a yoxasu naar yi ay saay-saay lañ de Opportunity to feed back post lu xew away by Diouf. arbitre bi lu muy def nii yow barki yàlla arbitre bi seytaane la nee na VAR mais fii dara amu fi Maroc Tikitin yi ay sàcc lañu dañoo bëgg a sàcc ba gagné CAN bi This could define history. Penalty. arbitre bi nee na penalty arbitre sandal bu ngand bi yàlla nga waga yal na sa gémmiñ gi xeeñ ba doo mën a foon sa jabar The final to get underway again. Brahim Diaz to give Morocco the lead. Chips ñëw Mendy jàpp na ko kuy sàcc yàlla du la faral Mendy saves it. Stays on his line. The opportunity. How strong you are mentally. This is it now. très bien And Mané here's sig a na man bal who's bi got all the mental strength in the world. Maybe lost a yard or two of pace. waaw Sadio Papa Mane, Gueye but he damay inspires an paasal attack. Senegal thrust forward. Pop Gueye! way sama nday cokotaan Papa Gueye cokotaan tina kaa yi fu sori la tollu cokotaan kaa yi sénégalais yi ay jàmbaar ngeen ñoo doo leen ay nit barki yàlla bu fi yemee sax mu neex With his third of the tournament. And this is unlike what we've seen from the fans as well. Some have vacated their seats now. Delivery through, great chance, and Bunu saves, and then swept wide by a man who scored twice off the bench already in this tournament. The final whistle, and Senegal. jeex na de arbitre tas na match bi Sénégal jël na coupe d'Afrique bi duma nañu naar yi seen biir dëkk xaaral ma ñëw jubile ji tey amul nelaw Sénégal giza Aliou Mbaxal African Men's Player of the Year award.
Giza Giza Aliou Mbaxal. Mbuluxu Giza Giza Aliou Mbaxal. Giza Giza Aliou Mbaxal. Mbuluxu Giza Giza Aliou Mbaxal. Mbuluxu Giza Giza Aliou Mbaxal. Jackson defal ndànk bu leen jaar koñ boobu wóoru dafa am xaj. way sama ndey xaj chien méchant Alaaji Mbuluxu. bu leen ma topp de tasaaroo leen na ku nekk jaar benn koñ. Papa Kacha loo may toppee yow doo jaar beneen koñ. Final whistle and Senegal seal the sensational success.